Rewmi 24 TV. jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek kàddu yi nga xamante ne kii di Mamadou Ibra Kane dina koy yëkkati nee na nag après kii di De Gaulle ak Boll après Nicolas Sarkozy ak Hollande après Emmanuel Macron France ci jëmmi boppam rek daal dinay ñëw nag di ñu wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy ci turu Jean-Luc Mélenchon moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag du moom moo ñuy wax lu ñu doon ak lu ñu doonul di kàddu kii di Mamadou Ibra Kane mu daal di cay yokk ne la Jean Mélenchon ci jëmmi boppam rek nekkul ne dafa ñëwoon Dakar pour wax nag li Nicolas Sarkozy waxoon que ne nitu africain ci jëmmi boppam rek des na dugg nag ci histoire maanaam daal dafa insoumis mu nekkoon kàddu yoo xamante ne rek daal di woon na koy yëkkati mu naqari lool Sénégalais yi ne na nag africain ci seen jëmmi bopp ak opinion français yi mu ngi mel ni rek moom nag bu mu waxee moom moo nekk premier législature français bi nga xamante ne rek jot na déposer ay texte de loi ngir nag ñu dagale li nga xamante ne rek moom mooy sëy ci diggante góor ak góor wala jigéen ak jigéen muy homosexualité am na nag ñenn ñoo xamante ne fekkee nañ mbir ma dañoo daal di rek tàccu recteur bi ci jëmmi boppam rek ñu daal di koy yuuxoo ba tey la mu daal di xam ne moo di ndax soxla nañ kii di Jean-Luc Mélenchon mu ñëw nag di ñu wax ñun ñooy kan di kàddu kii di Mamadou Ibra Kane mu daal di cay yokk ne nag xam nañ bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy joxe leçon yi changé duñu changé comme ay costume waaye nag nañu meloon rek la ñu daal di may nee na nag bu fekkee nag dañoo bëgg simi comme ni ko Pierre waxee pour dugal ñu rek solal ñu comme Paul nan mooy problème bi mu daal di yokk ci nag uye la rupture lan mooy rupture di kat yu nga xamante ne rek kii di Mamadou Ibra Kane daal dina koy def comme laaj bu ñu jógee foofu dañuy jàdd rek addu wutali mairie bu Ndakaaru ki nga xamante ne moom mooy Imam Niang moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di rek victime ci jàppale gi nga xamante ne na ko jàppale Ousmane Sonko daal dinay ñëwaat ci anam bi nga xamante ne la ñu ko dàqee foofu ca mairie bu Dakar moom mi nga xamante ne moo nekkoon ancien chargé des bureaux du maire de la ville de Dakar daal dinay yëkkati ay kàddoom rek indi ay leeral ci Barthélémy Diaz lan moo tax rek mu daal di koy abandonné ci poste bi nga xamante ne rek fa la nekkoon ginnaaw bu mu ñibbisee màkk ci ab mission moom ci jëmmi boppam sax amutoon bureau fi nga xamante ne moom mooy ca mairie bu Ndakaaru benn ajuma daal ay côté 7h ba 8h lañu ko dal di oo rek wax ko ne ko am nga ab courrier ci wàllum bâtiment communal boo xamante ne rek ci mairie Dakar la jógee moom ci jëmmi boppam rek nee na kii di Dembélé moom moo ko daal di xamle ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne sans limite daal di nañ koy joxe nee na nag d'habitude lettre yi moom ci jëmmi boppam moom moo ko doon récupérer ba noppi jox ko secrétariat bu mairie ndax moom ci jëmmi boppam rek amutoon boobulee foofulee ab bureau boo xamante ne mën na fa toog waaye nag nee na laaj na kii di secrétariat ba xam rek mën na ko liiral lettre bi ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa waroon a dem voyage waaye nag da koo daal di wax rek ne ko lettre boobu ab lettre personnelle la mënuma koo lire nee na ci mbir mu nu mel nag ginnaaw bu mu demee rek dugg dem ci ab bâtiment communal ba noppi rek si la jël nag boobulee lettre nee na ginnaaw bu mu duggee ci otoom rek mu daal di ubbi nag lettre bi ñu bind ci nag daal di ciy tudd ne ko dàq nañu la ba noppi lañ la dàqee du leen rek lu dul da ngaa abandonné sa poste na ni ki ko xamal di kenn ko dul Barthélémy Dias mi nga xamante ne rek moom moo ko daal di bind ba noppi rek signé ko te nag pourtant moom ci jëmmi boppam rek ci mission mairie nag ca la nekkoon foofa ca diwaan bu Ndakaaru ginnaaw bu mu ñibbisee rek ci Makkatal Mukarrama jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen